salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo leen nuyuwaat bu baax di leen ziar di ñëwaat ak yéen seen jotaay bi nga xam ne moom lañ doon amal ak yéen ci xaatimu Suleymaan tey nekk juróomeelu jotaay bi nga xam ne mooy tombeek aay bi ñuy wax ihdina siraat al mustaqim ndax umpalewu leen ne aay bu nekk day ànd ak benn xaatim ci benn bis ba bisi semaine bi jeex kon tey aay bi ñu tollool mooy ihdina siraat al mustaqim laataa loolu képp koo xam ne yaa ngi seetaan chaîne bi nga abonné wu képp koo xam ne soxla nga seet wala listixaar tamit boo yëgloo wala nga soxla ñaanlu seen mbir incha allah am na fi niñ koy liggéey mooy ihdina siraatal mustaqim moom ngay bind téeméeri yoon muy 100 fois teg ca wa yansurukallahu nasran azizan téeméeri yoon muy 100 fois teg ca yaa muxti muy téeméeri yoon muy 100 fois door jaate xaatim bi képp koo xam ne def na ko naan ko suñu borom dana ko defal leer ci biir xolam te ku jinne jàpp wala rab wala mbiri saytaane su ko jëfandikoo dina ko daal di bàyyi fa sansa incha allah képp koo xam ne tamit maanaam am doom da koo jafe wala bu ëmbee mu tuuru su ko jëfandikoo def ko am xàmb di ca naan mook borom këram incha allah suñu borom dina ko may doom ci kàttanu suñu borom kon xaatim baa ngi noonu ñi mu tëddee ñi leen koy liggéeyee benn nag bokku ci ak morom yi leen waxoon sàng ci wàllum seet listixaar képp koo xam ne soxla nga ko jaara ci numéro bi muy 77 224 02 21 képp koo xam ne am na ab laaj bu ko dugalee ci commentaire yi incha allah bu fekkee ne luñ xam la dinañ ci andi suñuy tontu moo xam mu doon kayfiyaat yi nga xam ne ñoo ngi koy dugal lu leerul wala mu doon boo xam ne mbir moo xam ne dajaa bëgg xam dara mu laaj ñu ko incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah